nga xam ne daf ko lekk tey jii bu ko suñu borom mayee mu mën ko day ut. salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang Serigne bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad bismillah seet di wax ñii di ñu seetaan bu ñu fàtte bës cloche bi ci mu ngir mën a abonné wu suñu chaîne di seetaan foofu suñu vidéo saa su nekk ñu rafetlu commentaire yi nga xam ne ñoo yéen a ko ciy def di wax ne lu ci mën a am rek saa yoo la ñu woowee ci numéro yi nga xam ne ñu ngi leen koy jox muy 78 287 25 44 benn bi 77 853 67 95 wala ngeen envoyé ci message WhatsApp lu ci mën a am dinañ leen tontu di la wax ne adresse moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud sëñ bi tey dañoo bëggoon waxtaane mbirum tooke. waaw tooke nag léeg-léeg mu nekk ci loxo léeg-léeg mu nekk ci tànk léeg-léeg mu nekk ci bopp léeg-léeg mu nekk ci digg ginnaaw léeg-léeg it mu nekk ba ci res moo tax léeg-léeg nit ñi foog ni tooke daal ci biir rek lay nekk wala lu la mat da koy def waaye léeg-léeg tooke mbir da la koy sànni lu mel ni ngelaw tey ji mën nañ la koo sànni muy jàpp loxo bi ci kii di ko mettit goo xam ne mënoo ko misaal ñu foog ko leen fekk tooke képp moo nekk ci loxo boobu toog léegi nit tooke nekk ci biiram am na nag tooke boo xam ne moom day rey lu mel ni cenke tey pël moo koy def daf koy def ci laax xam-xam la waaye xam-xamu pël la man mii mën naa la koo defal du dara du lu garaaw lool ci yàmb lañ koy liggéey gis nga buñ ko liggéeyee sax yooyu taxut duma ko liggéey xalaatuma buñ ko liggéeyee nga fexe ba nit ki tey dafa noonu mu lekk ca jeex na waaw donc am na ci yoon boo xam ne da nga koy xabtal mu def lu mu warul te def ñu ray ko am boo xam ne nag bu ko jëfandikoo mbir mi da koy def feebaru biir bi di néew ba ni muy faatoo dégg nga waaye ñaar yëpp du xam-xam bu jafe waaye nag duñ ko àdduna du neex bañ jàngale am na si yenn yoo xam ne samay téere góor gi ma ko jox dana ma moom ci boppam toog na ay jamono bëggoon suul téere yi li tax suulu ko mooy ku ne la akaraa ngi nii kaani da nga ko waa laajaale akaraa ngi nii nee na ko ana kaani gi dégg nga àdduna moo tëddee noonu faaw mënoo yor xam-xam bu baax képp yam ci faaw nga xamaale tuuti xam-xam woo xam ne day doy waar waaw waaye nag du tax nga jëfandikoo ko waaye nag am na yoo xam ne bu la ci nit poussé ba nga sës miir bi boobaa nag faaw nga fippu daaj ab kurpañ ñu xam ne kat waa ji du ku ñuy jaat jéeg gi loolee du ñàkk dégg nga waaye daal yàlla nañu yàlla may jàmm may kulli mindeef jàmm ak képp ku ñuy dégg yàlla may ko jàmm ndax jàmm rek ka jara ñaan waaw loolu doomi aadama moom kenn ñeenu ko ci àdduna dégg nga moo waral yooyee dafa doon xam-xam yu doy waar ki nga xam ne nag dafa lekk ñam bu ñu def liggéey te liggéey bi moomu ko loolee tooke lay doon ci biiram su nekkee ki nga xam ni dafa lekk ñam boo xam ne dañ cee def liggéey comme ni awa bëggoon nopp faatu wala faatu kii bëggoon ko kii nu mu tuddee Moodu faatu bëggoon nopp faatu léegi faatu moom ak Moodu nar a bokk lekk gi Moodu def ci nopp awa jóge fee lekkaale si lekk yi xam nga awa bokk ci waaye liggéey bi dafa am doole jàppale na awa na nopp yoo xam ni góor gi day bu koy jëfandikoo day sangu ci saafara si dagg karawu nag am lakk ko boole ko ci saafara si bu ko wisee si ñam rek bu lekkee rek topp ci ginnaaw am yoo xam ne jigéen ji dafay dagg karawu nag sangu ci boole ci saafara lakk ko boole ko ci saafara si bu góor gi lekkee rek topp waaw moo tax mu doy waar léegi nag loolee nit mën na koo lekk te loolee du moom si moom la jëm waaye am na échantillon tey ji am na kilifa ñu bëri ku supp kànjee leen rey waaw te saafara googu la moom lañ naan bu fanaanee rey waaw ndax tey ji boo ko defee ci lu mel ni supp kànja wala yu ni mel nit ki jëfandikoo ko bu fanaanee bu nekkee tey ji kànja gi lekk na si mën na koo rey supp kànja boobu lekk na ko mën na koo rey te yu ñàkk fayda moo tax léeg-léeg nit di ko def bëgg na ci kilifa diw xaalis wala bëgg na ci kilifa diw nanga mu gën koo bëgg mu def ko far yàlla reyaale ko dégg nga waa ku dee nag moom say bëgg-bëgg la deewaale waaw moo tax nit bu yaakaaree ci doomi aadama rek la koy def yenn yi mbëggeelit bu mu tax nga rey si sa ñaan lu nag dafa baax waaye nag
lu tëb rek nga def ci ñaan yaa ngay ñàkkal sa bopp fayda li ma waa ji waxoon ne ma ndaw si dama koo bëgg waaye daal comme que affaire defe na nii te sëy amul daal ma ngi bëgg a tas sama yaakaar dama bëggoon nga noogal ma ko ma ne ko amoo ful la kaay ma yor la jarul neexal kenn ajuwu ko na naturel rek bàyyi ko ci bi waaw déet nit moom fexeel ba li njëkk ci say dund mooy nga bëgg sa bopp am cofeel ci sa bopp ba doo def lu ñàkk fayda mooy lenn doo ñàkk doo yaafus benn ñaareel bi da ngay bëgg liggéey ñetteel bi di toppatoo sa bopp ku la gis bëgg la ndax da ngaa bëgg sa bopp ba mu ëpp dégg nga kon loolee na ci nit ñi di góorgóor su ko defee doo ñaan lu ci kenn ci loolu waaye nag bu demee ba sëy am ay doom am mu nar a génn sa loxo boobaa nag jug nag jar na ko léeg-léeg di génn sa loxo fekk nit a ko def ci suuf waaye doo ci xam dara léeg-léeg da nga gis ku nekk bitim réew nekk ak tubaab keneen soxor man nii daal nit woo na ma ci expliqué ma xam ni kii dafa soxor ma ne ko yooyee du ma ko liggéey te dafa bari léegi da ngay gis ku nekk bitim réew yorub tubaabam moroomu nit ku ñuulam bëgguma woon sax wax yooyu moroomu nit ku ñuulam dem di ko ci yàqal xam nga ak coxor fa la tàmbale waaw nit ki am na lii amoo ko waaye ñaanal ko ci gis nga nit ñi buñ doon ñaanalante seen biir wallahi weesu nañ fi waaye gis ku nekk ak tubaab nit kee taxaw di ñaan seen sëy ngir mu tas kon tooke ba tey ñu dellu ci nga xam ne daf ko lekk tey jii bu ko suñu borom mayee mu mën ko day ut pama xaaju xottu gerte la ciy ut boole ko meewu nag wala meewu bëy lu càmbaan mu boole kook moom lu tolloo kopp yu mag yi naanee ndox kopp ndaay moom la koy boole jël ci xaaju xottu gerte def ko ci yëngal ko ba mu jaxasoo mu naan ko day saw da ngeen jéggal ma ci kat biir bi day daw muy waccu biir bi di daw muy waccu noonu la koy def ba tooke gi jeex tàkk gis nga loolu nit ku naan sax saw unku da koy faj lu garaaw laa lay wax nii lu doy waar ku naan ni saw unku da koy faj ba mu set bëcc waaw loolee day dindi tooke ba mu set bëcc waaw ak fu mu ko mën a fekk nag ak nu mu mën a duggee ci biir daf koy dindi waaw boo wuutee it sungufu xoos boo ko wuutee nga def ko nga wut garabu xoos nii def ko sunguf mu ki nga xam ne tooke daf koo jàpp mu naan ko ci lëndëm mu dugg ci lëndëm toog rek naan ko fa ba mu jeex toog dana ko génnee ba mu set wecc même bu doon métti biir am ñoo xam ne méttitu biir 2 at na ci benn gone tey la fi ñëw moo ma yóbbul dégg nga bëgguma tudd turam moo ma yóbbul cag-cag waaw tey la fi ñëw gis nga seetam bi fii laa ko tegoon xam naa bu du ramli bi waaw xam nga moom laa doon tombal nii ci ramli bi déedéet bii du moom waaye seetam bi soriwul woon fii laa ko tegoon waaye dama ko seetal ne ko am na liggéey bu mësa lekk indil na la jafe-jafe biir bu deful ci at yow jege mu ne 2 at xam nga loolu te nit a ko def waaw seet gi génnee na ba ne ko ki ko def ki def kii bi ku ñuul kukku la waaw du làkkat yéen a bokk moom moo ma yóbbul sànq cag-cag xam nga loolu yàggul laata ngeen a ñëw kon lu doy waar la dégg kon yàlla na yàlla barke def taw féexa amiin amiin ndax yooyee léegi dafa bëri ci jamono waaye nit ñi di gën a góorgóor tey ñaanlu di sangatu waaye koo xam ne da loo wax mu ne non fu nekk dem naa sëñ bi fu nekk dugg naa fa fu nekk kii naa fa yaa ngi tardé sa bopp kan mooy compter li mu mës a sangu ci àdduna li nga mës a dugg ci toilette sangu yaa ngi koy compter xam nga doo ko compter li nga mës a naan ndox yaa ngi koy compter li nga mës a lekk ceeb doo ko compter waaw laajal faale di ak jaayee duñ ko compter loolu ak àdduna ñoo bokk da ngay laal lii foo xam ni sa xel dem dal na fa rek yaa ngi dugg ci dara demal ñaanlu fa wala seetlu fa dégg nga loolu mooy li ëpp solo waaye bul calculer la fa nga dem ak foo dem benn nit rek nga bëgg mu defal benn yoon la lay defal sa lépp tàkk du noonu da ngay dem di ñaanlu bu nekkoon loolu Macky Sall lu toog pale fu nekk ñoom lañ ñuy dugg fu nekk ñu ngi fay dem ñaanlu yàggut am na waaw kon yàlla barkeel waaw wala gars yi fi yi daje day sori dara du lépp lañ war a wax waaw dafa am yàlla na yàlla barkeel daal waaw yàlla na yàlla barkeel waaw moo tax daal ñun fu ñu dégg xam-xam danañ dem gëstu waaw te boo fa dajeeg yéen nit ñi da nga xam ni fii kat nga ñëwoon di gëstu sa xel dal lañ la ci doon wax kala doon wax caaxaanut kafut moo tax di jege mag baax na am solo
baax na torop yooyu bu la yabalee ci mag boo fa demee doo am yaakaar ju tas ndax ba mu tàmbalee lam la njëkk a wan da ngaa njëkk a yéem xam nga ni lii nit mënu koo liggéey di ñàkk mu mënu ne waaw yàlla na yàlla barkeel te amiin taw féex a xéewal ñu wax ñi dañu seetaan rek ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax a baax dina wax ne adresse bi moom moo nekk fële ca Golf Sud cité Aline Sow bi nga xam ne moom moo nekk fële ca Golf Sud boo ñëwee ba si jumaa ji rek boo ñëwee ci numéro yi ma lay jox muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 soo woowee jotoo ñu mun nga insister rek wala nga envoyé ñu message ci numéro WhatsApp bi boo ci mën a woo rek wala nga envoyé ci incha allah rek sëñ bi dina ci jot seeni message tontu leen ci dina leen jox rendez-vous suñ benn émission wax ci xam-xam